asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di bal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daara yi ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi dañoo dikk ak yéen ci gént jàpp xanaa ñu fàttalante tuuti rek ci mbiram jàpp ak am solo gi mu am solo ndax bokk na ci laab yi njëkk yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala farataal na ko wax nañ na nag jamono bi muy farataale julli moom la boole farataal akum njàpp dëgg la sax xëy na am njàpp am na ñu wax ne jiitu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye façon bi ñu koy defee moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wàccee moo ko jàngale ba noppi borom bi subhaanahu wa taala farataal ko boole koog julli xam ngeen ne laab nag lislaam bu koy wax dafa am laab am set laab mooy laabu biir ndax nit ki mën naa set dara bañ koo taq fekk boobu laabul comme masal nit nga xam ne du jullit mën nga ne set na waaye laabut kon laab mooy yi nga xam ne borom subhaanahu wa taala santaane na ko ku ko def ci nga mën a jële laab lu mel ne am jàpp lu mel ne am tiim lu mel ni sangu farata loolu mooy laabu biir loolu nag dafay lu am solo loo xam ne taabudi la ak jaamu yàlla gu mag a màgg la te rawatina jaamu yàlla yoo xam ne sax laata nga koy def day laaj nga laab te loolu julli ci la bokk kon bu ñuy wax alwudu muy njàpp ñi ngi ko xare ci boo koy jàngat ci baatu arab ñi ngi ko xare ci ab taar loo xam ne dafa rafet loo xam ne ab taar la kon jàpp day taaral jullit bi ci wàllu taaralu biir nga xam ne ku yàlla may baatin bu jàkkaarloo moom day gis taal boobee kon am jàpp du dara lu dul laabug ndox goo xam ne dañ koy jagleel lenn ci cëri nit ki yoo xam ne loo xam ne dañ ciy jublu ak jaamu yàlla kon cër yooyee ñu ko jagleel laata nga koy tàmbali bokk na ci yéene bokk na ci ndox moomee nga fexe mu egg ci cër yooyee ñu ko jagleel kon loolu mooy njàpp te yaakaar naa ñu baree bari xam nañ ko ndax njàpp moom jullit bu nekk xam na ko niñ koy defee njàpp nag dafa bokk ci charte yi njëkk ci charte julli wala bokk yi ci ëpp solo ndax balaa jullee wér faaw da ngay am njàpp moo tax yonent bi salaam wax ne laa yaqbalu llahu salaata ahadikum iza ahdasa hatta yatawadda maanaam du ñu nangu julli kenn ci yéen mu tojale te jàppaatut te borom subhaanahu wa taala tudd na ko ba tàyyi ci alquran am na laay ji gudd sax borom bi di ci jàngale sax tiim di ko leeral tuddaale na ca moom jàpp mi ci ay barab yu wute jàpp nag dafay lu am solo taxoog jàpp dafay lu am solo jël na gàllaaj gim doon waaye dafa bari ay njariñ taxoog jàpp nag mooy waxtu wu sa njàpp tojo rek doo xaar julli jot waxtu wu sa njàpp jot tojo rek nga jàppaat loolu mooy taxoog jàpp nga xam ne fuñ la fekk rek yow yaa ngeeg njàpp te loolu mooy waxtu buñ la fekk rek yow yaa ngeeg laab taxoog jàpp nag dafa am solo bokk na ci njariñam saytaane du la jege dalay moytu ndax laab googee nga taxool ndax xam nga saytaane bëggul lu laab bëggul ko laab taxoog jàpp bokk na ci li guddal aw fan taxoog jàpp malayka yi dañ lay sopp ndax xam nga malayka yi dañoo laab kon dañuy bëgg lu laab moo tax ki nga xam ne day taxoog laab saa yu nekk malayka yi dañuy am ci moom ak cofeel
taxoog jàpp bokk na ci liy tax sa ñaan nangu. di taxoog njàpp bokk na ci lay may ijaaba. taxoog njàpp bokk na ci liy tax nga am shafaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam te mooy rammoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy lu ama am solo. taxoog njàpp day tax malayka yi dina jéggul borom bi subhanahu wa taala fu ñu toll. taxoog njàpp day mel ni yow yaa ngi waaj ngir dajeeg borom bi subhanahu wa taala. di taxoog njàpp nag dafa bokk ci sax lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppoon lool. bokk na ci njariñ njàpp ginnaaw yooyu ma ci lim te ëpp na ko sax ndax taxoog njàpp am na ci xeeti mbir yoo xam ne yu bare bari ñaare bu fekkee da ngay taxoog njàpp mbir yooyu du la gaar. njàpp sax am solo gim am solo bokk na ci di dindil doomu aadama bi cat. bokk na ci di dindil doomu aadama bi cat moo xam cat la loo xam ne moom moo ko teg boppam ndax am na xeeti cat yoo xam ne nit ki ci boppam mooy catu boppam te du ko yëg. bu ko defee nag xeeti cat yooyu boo jàppee sa wut foo dekk na ko sang jàppit moomee boo paree nga sangoo ko cat yooyu nga xam ne yaa ko catul sa bopp yow loolu da koy dindi. taxoog jàpp bokk na ci luy dindi cat moomi tamit ndax jàngoon nga ca xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari saxaaba ya nga xam ne kenn ka dafa catu moroomam fi saase nga gis ko mu daal di soppiku bu yonent bi ñëwee laaj ko nu mu demee mu xam ne kii ka catu dana ko jàppal te nga dékkandiku ko te nga wut foo ko dékkandiku te nga raxas maa taxta izaarika te mooy la ca sa suufa tubay. kon junñu doy na borom xel mu def loolee bam noppee jox ko kam catu mu sangoo ko fi saase la ko cat loolee bàyyi te loolu am njàpp ko dindi. kon gis nga ne nga am njàpp kon nekkete du ak jaamu yàlla rek waaye day laabu biir ba noppi boole ci day saafara. kon muy lu ama am solo nga bàyyi ko sa xel bu baax boo ko mënee di taxoog jàpp. waaye buñ dikkaateeg yow nag incha allah dana la may ay takk-takk yoo xam ne ñaari nit ki bari na dum koy génte ci jàpp wala di bëgg a jàpp du ko man wala muy jàppe mu du yegg wala muy jàppe am sobe wala muy jàppe ndox mu tàng. yooyu yëpp danañ ci digga yow may la ci ay takk-takk ci génte incha allah waaye loolu beneen jotaay lay doon. kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.